Omar Bun Khatab Gueye. mbokk yi ku mu leer na ni tey ngay dee billaahi jaru ngay xaru Walf Quotidien ci mbiri Farba Ngom tey la problème yi tàmbali de ajumay Farba Ngom ca assemblée nationale ñu fas yéene ci mi li di immunité parlementaire am futti ko ba mu set fas yéene ko jébbal yoon ci mbiri lu toll ci téeméer ak ñaar fukk ak juróomi milliards yu ñu gis ni alal la joo xam ni am nañ ta njort lu ñaaw ni alal ji bopp metti na ko loolu tax yéeni kay front de terre bi dellu siwaat ci mbiri Farba Ngom ak ministre de la justice di Ousmane Diagne mi ci yëkkati ay kàddu na mbiri Farba Ngom ba waxtu yi ñu waxee daraay politique nekku ci mbir mi kay dafa fekk ni waa CENTIF ñoo gis ay milliards yu takku xamuñu fu mu jugee ak fu mu jëm ñu koy jokkalante ñu fas yéene ko lijjanti balaa ñu ko lëjal ministre de la justice Ousmane Diagne ñi loolu la waa CENTIF gis pôle financier ak parquet financier ñu war cee def liggéey ngir gëstu alal joojile te lañu woo assemblée nationale na ko seen waa ji député la nañ dindi malaanu kirlaayam assemblée nationale di def liggéeyam mu ne bii dossier Farba Ngom daraay politique nekku ci dafa fekk ni yoon képp moom mooy def liggéeyam te bis bu procureur jotee li jëm ci kalaame googule jëm ci Farba Ngom ci alal jooju la ñu koy tudd ministre de la justice Ousmane Diagne lan war a def koy mooy immédiatement saisir ab juge d'instruction ngir mu mën a def liggéeyam ngir ñu mën a xool téeméer ak ñaar fukk ak juróomi milliards yooyu la ñuy tudd Farba Ngom lan moo ci ne waaye daraay nguur gi nekku ci moo tax jamono yi Farba Ngom ma ngay tëgg tus yéeni kaay bi di Sud Quotidien ne Farba kay jamono yi ngembam weng na waaye nag mu ngay wetal ngir bëgg cee génn yéeni kaay groupe Sud Communication bi ne ndaje mën woote ci assemblée nationale tey jii di ajumay Farba Ngom moom la waa Fuuta doon waajal démb ba tax ñu amal mobilisation dajale mbooloo mu takku ca diwaanu Fuuta ngir mën a may loxo kii di Farba Ngom mi jàpp ni mbiram gi mbiri politique képp la procureur Ousmane Diagne di ministre de la justice ne mbir mi daraay politique nekku ci yoon mooy def liggéeyam waaye loolu la gaay Farba yi gisul ci yéenekaay bi di l'info moo tax nee nañ dinañ ko taxawu dar ko ni ay suq yi dar seenuk mbër Farba Ngom mi ndey mbili gi Moussa Bokar Thiam Amadou Mame Diop ak Abdou Karim Sall ba ci Pape Malick Ndour ñoom ñëpp démb ña nga woon ca diwaanu Fuuta ngir may loxo kii di Farba Ngom moo tax le quotidien bu Madiambal Diagne ñi waa APR démb ña nga woon ca bër gànnaaru réew mi ngir tàmbalee fa xeex bi ci kanamu ay takku der karange yi jatu ñu soccet gaay Assane Thiam yi taxaw yokk karange ga ca diwaanu Matam loolu nag li ko waral laas ni waa APR démb ñoo doon jéngu l'évidence ne ñoom ak seeni àndandoo di seeni allié ci kanamu mbooloo mu takku ni ko waar suusu a waxee ci mbiri Farba Ngom mën fa seeni fitti immunité parlementaire am tey ji ci assemblée nationale yéeni kaay bi ne ginnaaw déglu gi ko commission ad hoc bi déglu ca pencum ndaw réew bu Sénégal waaye anam ganu ko defee kii di Doudou Wade ak Théodore Sery Monteil ñoom seen xel tey na ci ñoom ñi fi doonoon ay député jàpp ni commission ad hoc bi na mu doxalee ca mbiri Farba Ngom du noonu Tabaski Ngom yóbbu nañ ko ca ndungu sin yéeni kaay bi di 24 heures ne moom inspectrice du trésor bi ginnaaw xaalis bu toll ci juróom ñaar téeméer ci ay millions gi ñu koy tudd ci luubal yóbbu nañ ko ca kaso kii di Jim Momat Ba directeur Aprosi bi ñu ci doon tudd di wéy di ko topp ci wàlluk yoon ginnaaw ba mu teylee ci lu toll ci juróom-ñeent fukk ci ay millions alal ju bari joojule ñiy sàcc ci sunu réew yi mu doon lu doy waar loolu te yenn saay ñu koy jaarale ci mbiri guerre de corruption yéeni kaay bi di Walf Quotidien jox kàddu kii di Robert Bourgi di ab avocat mu ne xeex gi ñuy xeex guerre dañ cee war a dem ba jeex te duñ ci xool lenn bu jëree sax ñiy fopp alal ju ñëpp bokk sax di ko def ci seen poste wala ñu koy sàcc di ko rawale sax ñu topp leen ba xam fan la ñu denc alal ji rënk ko fa ngir ñu mën ko foqati seenuk loxo bu jëree sax ñu takkal leen ay bracelet électronique ba duñ mën a génn réew mi ñoom sàcc yooyu le bracelet électronique yooyu la yéeni kaay bi di réew mi quotidien ne lu toll ci juróomi téeméer ak juróom benn fukk ak ñaar ci ay détenu takkal na leen ko yéeni kaay groupe promo consulting bi ne loolu lépp buñ ko dee def di takkale ay bracelet électronique la ko indi mooy kaso yi xat gi mu xat ak dankalikoo ba fa am lan bëgg mu dakk jeex tàkk ginnaaw ndaje moo xam ne ministre de la justice di Ousmane Diagne démb da ko doon amal ngir ñu xool prison yi ak xat gi mu xat nan la ñuy def ba mën a wàññi ña fa ne moo tax yéeni kaay bi di laas ne ministre de la justice ak ñi yëngu ci wàlluk yoon daje woon nan ngir amal ci ab ndaje moo xam ne dinañ ci wut ay pexe laas ne mbir mi ñi ngi cey jéem waaye du yomb moo tax ñu fas yéene def ay réforme yooyu lay yéeni kaay bi di enquête ne war nañ ko dooree ci administration bu Sénégal di réforme fonction publique enquête def ci gëstu ne ay coppite faaw mu am ci administration bu Sénégal ndaxte corruption di guerre yàq na administration bi di mbuxum bi joxal li ma jox la lii ñu ne nag nañ ci wut ay pexe jëm ci wàllu digitalisation maanaam jokkalante ak loxo doon lu dakk lépp ñu koy jaarale ci xarale yi loolu ñu naan loxoy kajoor dafay weesoloo ndaxte nag li jëm ci wàllu guerre ak mbuxum doon na loo xam ne fatt na ko te fatar ñi ko dina jafe moo tax nguur gi mi ngi ciy jéem lu ne ngir dakkal guerre ci administration bi Sénégal pexe yu ne mu ko ciy jéem mbir mi të mu mel ne rek ab cin li bax la amul benn roq bu sedd sunu xol seddul ci professeur Madior Diouf mi fi jóge démb yéene kaay bi di Le Quotidien ne njiitu RND ba woon di professeur Madior Diouf jóge na fi doon ab kàngam waaye itam doon nit koo xam ne ku ami teggin la foo natt rek yiwam ak xam-xamam rek gars yi ma jambal jaañi ne weesu na ko ñu ne kooku moo fi jóge doonoon fi njiitu RND tey ngeen dee Maken Meng dikk na fas yéene dal si seen kaw yéene kaay bi di Source A ne doomu Gaston Meng bi doonu bàyyam te doon ko ci lamb ji mooy wax ci combat wu Reug Reug ak Boy Niang mu ne bu jógee ci loolu
wala bëgg na tëgg combat wu Reug-Reug ak Modou Lo moom Makan Meng ñu laaj ko ci xalaat bi Aziz Ndiaye am ngir tëgg combat wu Balla Gaye ak Siteu ca stade Abdoulaye Wade ba nekkee ca Diamniadio Makan ne loolu xel xalaatu ko moo tax yéenekaay bi di Source A ne moom Makan Meng joxe na ay coup comme ni ñu koy joxe ci lamb ji may laaj combat am ak Aziz Ndiaye kañ lañ koy sëgg ci arène bi. muy Serigne Ousmane Ndiaye tradipraticien Serigne Ousmane Ndiaye nag di borom xam-xam buy faj-fajum cosaan waaye ay garabam mu di ko composé ak liy bàyyikoo ci gàncax Serigne Ousmane Ndiaye nag sunu borom may ko lool ci faj li nga xam ni mooy ndoxum siti moo xam muy bu nëbbu bi wala bu feeñ dina faj hémorroïde interne wala externe dina faj tension waaye it dina faj estomac Serigne Ousmane Ndiaye yemul foofu waaye dina faj rhumatisme dina faj góox gu néew kàttan dina faj hépatique dina faj diabète ak sciatique ak jàngoro yu bari yu doomu aadama yi di wéyaale te li ci gën a neex nag mooy ay garabam lépp ci gàncax yi lay bàyyikoo moo tax boo ko dee jëfandikoo du bàyyi benn effet secondaire ci sa yaram ndoxum siti nag di jàngoro ju yaatu te sonal doomu aadama yi waaye bari ay màndarga ak ay signes yu mën a feeñe ci nit waaye it mu mën a sonal góor ba indil ko néew kàttan waaye it mën a sonal jigéen ba indil ko jafe-jafey am doom bu ngeen jokkoo ak Serigne Ousmane Ndiaye fajkatu cosaan nag bii feeñ da koy faj ba mu wér waaye bi nëbbu it da koy jeex ba mu set ci yow bu ngeen yittewoo Serigne Ousmane Ndiaye nag fépp fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi mën ngeen koo woo numéro téléphone bi ngeen mën a jote Serigne Ousmane Ndiaye mooy 78 606 02 16 bis bu ngeen jëflantee ak Serigne Ousmane Ndiaye nag ci ngeen di xam ni àdduna moo baaxoo coow rek waaye ku wéet ku ne xam nga kala man